asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Adama TV saa su ne maa ngi nuyu ku nekk di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne tey nag ñëwaat nañ si yéen comme ni nga xam ne noonu lañ koy doon defee mais tey ji dañu ñëw si benn li boo xam ne am na solo si jamono bi ñu toll nii parce que jamono bi fi mu toll nii jot na ñun ñu wax ak nit ñi wala ñuy motiver nit ñi di motiver suñu bopp tamit pour ñun ñu gën a góorgóorlu gën a xam li nga xam ne moom lañ bëgg bañ a topp mbumbaay bu bëri bii parce que réew mi fi mu toll nii moom ñun ndaw ñi ñun ñoo mën a tax réew mi avancé mais suñ tollee mu mbaay bi nii too la plupart soo génnee si mbedd mi nii yow soo nekkul nit ku conscient normalement rek di nga fiy gis rek yow da ngay yéemu si sa bopp xam que ne réew mi fi mu su nekkee ñi lañ bëgg a dundee ñun ndaw ñi réew mi du mës a avancé te soo toogee nga dégg réew yooyu comme ay Siin wala feneen nga dégg nit ñi di nettali si ñoom da ngay xam que ni seen ndaw yi ñoom ñoo bàyyi caaxaan jublu si liggéey ba réew ñooñu toll fi nga xam ne foofu lañ toll bon tey dañu ñëw si benn motivation mu nekk motivation boo xam ne nag nekkul que ne pour kenn nit moo tax ñu ko def mais pour ñëpp lañu ko def parce que soo xoolee tey fi réew mi toll ñun toll nañu si jamono joo xam ne métti na trop te ñun ndaw ñi si ñun la gën a métti parce que suñu parents mën nañu wax ne tey ak ñoom daanaka ñoom bokkatuñ si affaire bi su nekkoon course tamit ñoom génnee nañ leen si course bi bon ñun ñoo nekk si yoonu course nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk si âge de 18 ans jëm kaw ñun xam nga ne instant lan moo war a nekk suñu gerte moom mooy góorgóorlu gëm suñu bopp xam que ne fii wala azim laa la wax de lu la fi waaye di defal amul fii nit ñi duñ ànd ak yow bu faw loolu mu amul fenn parce que tey soo dee rek nit ñi suñ la yóbbu armeel yi rek pare na bon soo fekk si yaa ngi xam loolu rek bon war a xam que ni man affaire bi lépp lu mu tar man maa ci mën a génne sama bopp chaque jour nga nekk ci di ci essayer di lii parce que yow su nekkee kan yi da nga jàpp benn yoon nga gëm ko rek yoon bi mën naa ci am dara mais yow yaa ngi nii dégg ay nit ñi di commentaire yu négatif ñi di wax lu ne mais yow loolu bu ko bàyyi xel parce que nit ñi buñ def la plupart buñ def te bëgguñu koo xam ne tamit day def bon yow yaay jëm sa bopp xam que ni man lii laa bëgg te li ma bëgg moom dama koy am man lii la métier bi laa bëgg a def boo am ci nangam métier bi laa bëgg a def pour tekki ci après début bi nag métti na bu mu tax nga bàyyi bu mu tax nga xaat yow nekk ci rek su si nekkee yàgg day ñëw lu mu yàgg day ñëw loolu da nga ko war a bàyyi xel tamit nga bàyyi benn affaire xel tamit comme ça ngay jàpp que ne ngay bàyyi nit ñi xel bëgg a def benn affaire mais lii su ma ko defee nit ñi dinañ wax nangam nit ñi bu leen faale pour nit ñi bu leen sóoraal sax yow defal li nga bëgg a def yow li nga xam ne moom jàpp nga sa xel ne lii moom su ma ko defee day dox yow ne def ko rek nit ñi suñ la si fekk see ñoom ñoo xam suñ la fekk si loolu ñoom ñoo xam parce que nit ñi duñ dimbal nit ñi fii soo xaar ndimbal si nit ñi laa la wax de mën naa la wax nga dee parce que fii Afrique la plupart si nit ñi xam na lañ def nekk si après la mort ndax soo xoolee tey sooy dund tey ba feebar mën naa wax que ni mën na fee nekk feebar boo xam ne tey 200 000 francs mën na ko faj mais pour nga gis koo xam ne moom dalay mën a ñëw jàppale la si feebar ci faj la si 200 000 francs yooyu bëriwul te soo deewoon tey soo dee ñoom dinañ la mën a dajaleel tey dina 1 million boo xam ne ñoom dinañ la ci mën a dajal nga gis fii ndaw nga xam ne ndaw ñi moom kii moom nit ku intelligent kii moom soo ko financé li nga ko war a financé tey moom mu doxal ay projet yor si njabootam yor si famille mais yow doo ko def da ngay toog di ko xaar te say su ñëwee sa kër day ñaan la benn yoon duñ ko may mais su la ñaanaatee nga wax ne diw dafa ñàkk jom mën na def comme man nii wala mu def comme samay doom fexe am mais comme ça ñu gis la nga xam ne diw mi mu si yoon ñu lay jéem ñu ñëw financé la ne la dama bëgg pour nga gën a góorgóorlu si li nga nekk nii nangam ak nangam loolu bëri duñ ko def bon yow affaire bi nu mu tar mu bàyyi ba mu la yóbbaale comme ça jàpp ko ne li nit ñi di def ñoom ñëpp moom nga war a def non loolu du yoon nit ñi mën nañ gëm xalaat bi yow sa xalaatu bopp nga yor nga gëm sa xalaatu bopp nit il faut nga nekk sa philosophie bopp mais nekkul ne que ne li nit ñi ñëpp wax rek moom lay wax non yow li nga gëm parce que man ni liggéey bi nga xam ne moom moo neex mën na ñàkk neex sama morom mais nekkul ne damay togg nag naan comme que liggéey bi la nit ñi yëpp gën a bëgg man ci liggéey boobu laay dem non loolu du yoon loolu kenn di ko def boo ndaw ñi daal dañoo war a bàyyi leen xel moom ñu bàyyi comme ça lépp loo xam ne caaxaan la di la gàllankoor mu nekk ay àndandoo wala mu nekk koo xam ne yow yéen ñaar yéen a nekk muy bëggante bi parce que ñun ndaw ñi moom loolu suñ tollee si âge bi moom ay
waxu relation rek dañ koy bëgg too amee jigéen ñoo xam ne soo nekkee bi ñoom dañ lay tardé la plupart si jigéen ñoo xam ne soo nekkee ñoom dañ lay tardé ñaan xaalis chaque jour nii chaque jour naa te ñoom su affaire bu am nañ ko si ñoom kersa man damay wax que ne jigéen ñi baal ma tamit man damay wax ne jigéen ñi su koy lu ñi rek lay yor parce que fu tooy rek ñun dañ fay dem man dama ne mais bés boo fexee bul man loolu moo tax man damay wax que ne jarul ngay gaawante ni di topp ay relation yow mën nga topp si régler sa avenir parce que bés boo amee li nga bëgg sa avenir jigéen ñi dañ lay wuyu si fii moom képp ko wax ne man mënuma am si jigéen ñi da nga yoru bilaay li gars yi di naan ku yorul da ngay yaru mais jigéen ñi soo si mënul am rek dañ si yóbbu nga xam ne yow daa fekk yoroo xaalis mais fii soo yoree xaalis moom fii Afrique surtout Sénégal bi soo dee aale xaalis lépp loo bëgg day nekk lépp loo bëgg day nekk gars yi dañu xool biir dañu xool famille bu baax ni wala famille bu bon kii daal xam nga kii nga xam ne moom la ñuy dëkkal si famille bu bon mooy koo xam ne pauvre la mais fekk yaa ngi am moom gars yi dañ lay respecté comme que yow soo amee xaalis fi mu nekk nii moom si jamono ji dañ lay respecté balaa caag balaa ngay def lenn wuti ko te nga wutee ko foo xam ne day naw loolu daal man maa ngi koy wax ndaw ñi dañu bàyyi xel daal parce que jigéen ñi moom jigéen benn affaire moo nekk si moom bëggul koo xam ne dafa tardé te comme àndeel la plupart da lay tardé parce que soo tepee seen bëgg-bëgg moom ak li ñu bëgg yow si da ngay dem ba fàtte sa bopp soo fàttee sa bopp rek mooy yow saa yu waye te soo waye de ñoom dañ la fiy bàyyi dem xooli sa morom kon comme yow fekk yaa ngi bàyyi loolu si xel rek yow war nga mën a wax que ne man lii laa bëgg te man li ma bëgg faw mën na ma ko yàq parce que yow soo déggee tey ngay dégg ñoom ay jagma ñooñu nga dégg seen histoire ñu koy nekkee ñoom ay pauvre lañu woon comme ñun ñii ñoom dañoo gëm que ne ñoom mën nañ see génnee seen bopp def ko yow tamit mën nga toog man mën naa toog man ma wax ne man li ma bëgg mooy lii ak lii ak lii te man dama koy def parce que yàlla suñu borom moom li ñuy wax ne inna allaha laa yudii'u ajral muhsinin yàlla du réeral ki nga xam ne moom mu ngi si affaire bi di def yàlla du neenal li muy def bon soo gëmee que ne man li may def nii dama siy génn def ko li mu laaj yëpp nga jox ko insha allah dañ siy génn bon ñu leen di jox di déjà di wax ñi nga xam ne ñoom abonné duñ ñu abonné te ngeen di partager di liker